li nga xam ne moom la yàlla bëgg mooy dëgg ndax bu ma fàttalikoo daaw nii defe naa ne mu ngi fekkoon juste Diomaye Faye di doog a am 8 jours ci kaso bi defe naa parce que booba jàpp gu bees la sama interview yi ma defoon fii ci daaw yëpp maa ngi doon wax pour ñaan ñu bàyyi ko ak doon wax tooñ giñ ko tooñoon kon donc buñ demaatee ba tey jii mu nekkaat koré gi même bis suñ borom jël kàttan gépp teg ko ci loxoom loolu dañ ci jàng yàlla xam ne yàlla maanaam féeteeg yow rek moo am solo te ñun nag yàlla rek la ñuy wër ci lépp luñ mën a nekk loolu moo taxoon ñu ànd ci xeex bi di ci xeex ba tey li am te yaakaar naa ne dinañ taxawaat fii nañ doon wax daaw ñu di ko wax niñ ko doon waxee daaw ñu waxe ko noonu su ma xoolee rek benn jàngat bu ndaw mooy imaamu daaw bii defe naa ne korite gii jàll groupe bi Diomaye Faye bokk wala boog bi ñuy xeex pour taxawal lii dëkkal nañu sax safara neexut waaye dinaa ko wax te wóor na ma ne tey du jàkkaarloog Diomaye di ko dëkkal safara kon moom dina soppi discours am may wax loolu waxuma ko moom en tant que moom waaye damay woo imaam yi sama wax ji ñoom laa koy wax ñu delluwaat ci yàlla taragal yàlla xam ne kaddu giñ yor ci biir jàkka moomuñu ko kaddu yàlla la kiñ fa taxawal yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la kenn amul droit taxaw ci jàkka di wax loo xamante ne ci sa bakkanu bopp nga ko teg wala sa intérêt yi bopp ngay lijjanti suñu ko defee rek président Macky Sall ñëw ak président Diomaye Faye ñëw ak président Sonko ñëw ñoo yem ci ñun li ñuy wax yàlla lañ koy waxal duñ ci xàmmee Samba ak Demba waaye bu fekkee président Macky Sall dafa ñëw nga jël sa discours taaye ko ba mu jekk nga ciy wut lu ko neex bu subaa bu Diomaye ñëwee nga soppi discours bi di ko taayewaat di wutaat lu ko neex te yàlla nekkut foofu alxuraan ba ko yàlla waxee li nga ëpp na junni at kenn ku nekk ci ñun boo wéetee di ko jàng day mel ne yow lay waxal cela veut dire que mooy dafa wiise dëgg gi di ko wax ndax dëgg rek moo sax alxaqu saabit kon loolu imaam yëpp laa ci woo ñu delluwaat ragal yàlla ndax sañ naa leen koo wax ndax kenn laaj seen biir ndax man imaam laa ñu delluwaat ragal yàlla te sàmm yàlla ci sunuy wax ndax imaam yi seen discours bari na ci loo xam ne politique la ak di néewal doole opposition tey nag mën naa maa wax sax bu ma neexoon ma ne du ma nekk ci opposition kon bu ma neexoon du ma ko wax waaye nañ bàyyi di néewal doole opposition ci suñ micro yi jàkka yi ak suñ min bëri na nag imaam yoo xam ne dinañ wax te yàlla tax waaye bëri na ci ñoo xam ne dañuy politigaale nañ ko bàyyi gis naa démb imaam yuy laaj sukaru koor ma wax leen ne koo xam ne ba muy bu nekkee ci musiba doo ko ne masta bu nekkee ci xéewal bu ko ne mosal ma te nag daaw Diomaye ba mu nekkee ca kaso ba mënoon nañoo wax ba tudd ko wala ñu wax ba tudd tooñ giñ ko tooñ tabaski gii jàll mi ngi fekk président Ousmane Sonko ñu barikaate ko ca këram julli jiwut di mbokkum jullit ñu tooñ ko tooñ gu leer nañ imaam yëpp yu ci bari bokk sëmp ci seen làmmiñ ne meeg tey nag buñ bëggee ne ko sa xéewal gi mosal ma ci mosal ma nag mastaa ko jiitu man mii di wax ak yow tabaski gii jàll ca kaso ba laa ko jullee te sama mbokki imaam yi ñëpp dañoo sëgg mu jàll doon wut lu neex Macky Sall loolu nag nañ ci jàng waxuma ko pour xaste waxuma ko pour feddali lu ñaaw waaye nañ ci jàng xam ne yàlla rek a wóor kenn amut doole kenn amut kàttan ku dul yàlla doo dara yàlla rek a fi nekk kon nag buñ demee ba jox la minbar nga taxawaayu suñ borom fàtteel sa bopp tey waxal yàlla su ko defee kon lépp dana mel ne li nga wax ren ak li nga wax daaw ak da ngay jël waxu Cheikh Ahmada Tidiane boo xam ne ba mu koy wax seen war a ngi dund soo ko tegaatee tey day mel ne yow lay waxal parce que boobu yàlla rek moo taxoon muy wax te yàlla du fi jóg waaye nit moom jërta waxal jërta jaamu ndax nit moom du dara waaw loolu rek laa amoon message bu may lancé nga nekk tey xañ na la sa njaboot